salaamaaleykum wa rahmatullah. may daan ñu ngi leen di nuyu liñ naan lu ñëpp xam loo ca wax mu doy. Mobilisation gratuitement moom langue politique gii ñi fi nekk ak ñi leen fi jiitu woon amul kenn ci ñoom ku ko man ku ci bëgg a mobiliser 1000 personnes donc sa poste du ko fekke da nga génne alal bi bare bari jënd ña la jege jox leen lu leen ëpp ñoom itam ñu daal dañu jëlaat alal jooja jëndaat ca ña leen jege jox leen lu leen ëpp ñuy jëndante ku ci gën a diis loo nangu rek yaay gën a ëpp ak pay ñi nga xam ne ñoo leen di toogal ci dëkk yeeg quartier yi ñooy ëpp lu ñuy encaissé ñi nga xam ne nangu nañoo ñëw sol ci tiset yi sol ci kab yi ngàbb pancarte yi nangoo fecc nangoo way nangoo sànnentey xeer sax bu ko laajee ñooñu ñooy encaissé 15 000 yeeg 10 000 yeeg 30 000 di jëm kaw ñi nga xam ne nag moom xaw nañoo sérieux boo gaareb kaar mën nañoo yëg dufalal la sa mbooloo waaye duñu fecc duñu way duñu soli kap duñu def dara ñooñu moom ñooy am payoor yi gën a néew 3000 yeeg 5000 yeeg 2000 yi li waral loolu mooy askanu Sénégal lu ëpp ci ñoom dañoo ñàkk yàgg ci coona di xiif ak a mar loolaa waral daanaka lu ëpp ci ñoom dañuy wutiinu radu duñu segg duñu seet lu ñëw baax na boo leen joxee lu leen mën a yor ñetti fan baa ñeent sax lépp loo bëgg pare nañ la ko defal su ko defee ñooñu nag mën nañoo ñëw ci barab fees fa dell nekk fay million ñu foto leen daal leen di filmer wane ne ñi ngi wéy di gëm ki leen fi dajale gëm nañ politique am gëm nañ programme am kii mi ngi wéy di am doole politique ba léegi alors que demewut noonu ñooñu coona moo leen fa indi ay liggéeykat rek lañ ñu dajal fay leen ñu dikk teew benn heure bu jeexee ñu dem seen yoon ñu fay leen moo tax nit ñi dañuy jaawale boroomi moyen ak boroomu may président Macky Sall boroomi moyen la am na doole kaddu ba mu doy moo ko ëppale ci réew mi am na doole poos ba mu doy lépp lu mu bëgg ay nit la koy sant ñu defale ko na mu ko bëggee du ca dox du ca wax du ca sonn moo tax mën naa dajale juróomi million ci sénégalais yi ci benn heure waaye loolu ay moyen la koy defee pas ak may nit ñi dañuy jaawale nag ay moyen ak mayub yàlla classe politique bi nag bu ñuy waxal yàlla sans benn parparloo moo xam ànd nañu Sonko moo xam ànduñu moom menn moom lañ fi gis ku yàlla may loolu koo xam ne boo waree daje say mbooloo ñooy dajaloo dajaleel la ay centaine de millions gratuitement mu dugg ci say activité politique mobilisation foo leen mën a woo ñooy daggal seen bopp paasaaleel sax keneen kuñ mën a paasal ànd ak ñoom dikk buñ dajaloo policier wala gendarme mën na faa bañ a ñëw ñuy tàmbali heure jeexal heure bu noppee buub fañ ko doon defee ba mu set loolu de wax dëgg yàlla classe politique bii fi nekk ak ñeneen fi jiitoon mosuñoo gis kenn ci ñoom ko am loolu. deuxièmement li yàlla mayaat Ousmane Sonko muy loo xam ne kuy waxal yàlla xam nga ko mooy lu ëpp ci ñi ànd ak moom ay ndaw lañ te askanu Sénégal ndaw ñi ñoo ci ëpp téeméer boo jël ci askan wi juróom-ñaar fukk ba ay ndaw lañ 30 ans lañ am 40 ans jëm kaw. loolu sens bu rëy la képp kuy politique muy Sénégal muy feneen boo sañoon ñay ànd ak yow ay ndaw ñoo ciy ëpp ndax ay ndaw ñooy ëllëgu réew. président Abdoulaye Wade moom yàlla defaloon na ko lu ëpp ci ñi àndoon ak moom ay mag lañ la ko waraloon mooy mag ñi dañoo sonnoon ci nguuru socialiste yi Senghor nekk fi 20 ans bañ jàpp ne day jeexal mu daal di xëy xëy imposé leen Abdou Diouf bàyyi leen ko fi moom itam 20 ans 40 ans ñu dund ko ci nguuru socialiste yi te amul dara lu ñu leen apporteel mujj nañu sonn coono boo xam ne ci seen mujj menu Abdoulaye Wade moo fi nekkoon seen yaakaar kuñ jàpp ne mën na leen fee jëleel socialiste yi bu fekkee seen dund changement mënu cee am 100% yi doo ca ñàkk lu sensé loo xam ne mën nañ caa jàppandi en attendant ginnaaw gisuñu lu ko fi tane loola waral Abdoulaye Wade bi mu ñëwee atum 2000 gisoon na ne lim mën a faye mag ñi ànd ak moom doon ko xeexal di ko jàppale dajoon ci moom lu ne te ko ne xam na ne mag moom daanaka du wér yaramu mag mook tawat ñooy ànd day tane rek moo tax Abdoulaye Wade ngir bëggoon mag ñi gis seen bopp ci ak nguuram ngir bëggoon leen a delloo njukkal jàppale gi ñu ko jàppale moo tax mu daal di sosoon plan Sésame
jagleel ko troisième âge yi ku ci xas làq 60 ans boo demee kër docteur ci yenn tawat yi dañ la koy gàddul jox la ay garab mu nekk ndimbal ci ñoom ndax jàpp na ne loolu la leen mënoon a fayee loolu la leen mënoon a jàppale gannaaw mag moom dañ naan wàllam wéy na te mag du wér boo ko yombalalee bu yaramam jagadee bu demee mën a faju gratuitement bu dee ay garab ñu yombalal ko bu dee consultation ñu yombalal ko ko tawat yi nga xam ne day dëkk ak moom mu mën ciy faju te du ca sonn kooku day mel ne defal nga ko lu gën a rëy moo tax Abdoulaye Wade bu bokkoon ci programme am teg plan Sésame bu muy jàppalee mag ñi ndax gis nañ niñ xëre woon ci moom ak niñ sonne woon ci mu jiite réew mi moo tax jamono bu nekk politicien boo gis rek jamonoom day am lu mu tombel yàlla def na nag fii ñu toll askanu Sénégal lu ëpp ci ñoom nekkuñ ay mag lu ëpp ci ñoom ay ndaw lañ 17 millions sénégalais yi téeméer boo ci jël juróom-ñaar fukki yi ak lu teg ay ndaw lañ seen digg doole lañ toll 20 ans 25 ans 30 ans 40 ans ñooñu ñooy ñu ëpp ci ñu topp Ousmane Sonko ñooñu it toppewuñ ko par hasard dañoo dem ba xaddi ci réew meeku doxinam dem nañ ba sentir na ñoom dañoo nekk ci seenu réew mel na doxandéem lañ fi dem nañ ba yëg na réew mi ñàkkul dara waaye ay dirigeants yu baax la ñàkk tax ñu jàpp ne tekki moom mënatuñ koo amee ci seen biir réew te ndawi Sénégal yi dañ leen a mooñaale jom maanaam amul kenn ku nangu nekk ci kër yaroo fa màgge fa amee fa soxna xëy di jàkkaarloog say waajur lañ doon dund ba ngay doon ndaw ñu continue di ko dund ci sag mag teew nga jàng ba am say diplôme xëyoo gontoo góoroo yëttoo boo xëyee toog ci garam place ngay def dinaan ataaya garam place boo seen fukki ndaw yoo fa seen juróom-ñaare ñu ngay seeni diplôme am xëy moo leen tee xëy ñuy jaar ci géej gi di ko mbëkk ngir jàpp ne tekki pour mën a teral seen bopp ak seeni wajur Europe képp la des waaye nekkatul Afrique waxuma la ak Sénégal moom Ousmane Sonko nag moo ñëw dekkal discours yaakaar wan leen ne leen li ngeen bëgg Europe am na fii dara jeexu fi li am ba des rek mooy ku leen yoral réew mi yorin wu tege ci aw yoon wu tege ci jubal ak sellal moo fi amul waaye li ngeen yor daf leen a ëpp la ngeen di daj bitim réew da ngeen di toog ngeen daj ko fii pour ñu mën a am réew mu jag discours boobu nag wax dëgg yàlla ndaw ñi dañ koo dégg moo tax ñu jël seen yaakaar yëpp sëf ko ci moom jàpp ne benn yaakaar lañ dese ci classe politique bu Sénégal muy Ousmane Sonko mu jaral leen lu ne ñuy rayante ci moom ngir yàlla def mu jiite réewum Sénégal yaakaar ju mag ñi amoon ci Abdoulaye Wade ngir jàpp ne bu jiitee Sénégal seen coono jeex ba mu ñëwee mu bëgg leen a jariñ ba tegal leen plan Sésame yaakaar ju ko raw moom la ndaw ñi am ci Ousmane Sonko loolu moom ñu nangu ko mooy li am ñu bañ ko nangu mooy li am ñu ànd ak Ousmane Sonko mooy li am ñu ñàkk ànd ak moom mooy li am ñi nga xam ne nag ñoo jiite nguuru Sénégal ñoom kuy xam loolu ñoo la ko gën a xam nañ ko xamin wu leer nañ ñi xam nañ ñoom buñ bokkoon ak Ousmane Sonko élection présidentielle 2024 premier tour yi la leen di gagné lu mës ta am ci histoire Sénégal su boobaa mooy am président bu fi toog am ñaari mandat dem élection présidentielle ci premier tour yi ñu la koy gagné Macky Sall xam na ne bu bàyyee Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi loola mooy am loolaa waral fi ne dossier bu dul dossier bu jinne danañ ko jéem a wutal ci justice bu Sénégal xam nañ ne gagné ko sur le plan politique mënatu la nekk ngañaay loo xam ne ci politique lay jaar ngañaay lu sérieux loo xam ne andut ak benn violence da ngay ñëw teg sa programme wax nit ñi li nga bëgg ak li nga yéene ci Sénégal ak sénégalais yi ñu ànd ak yow woteel la ñu ñàkk ànd ak yow woteel keneen Macky Sall xam na ne yoon woowu bu ci jaaree Sonko du ci génn moo tax li muy def nii dong la man dossier yoo xam ne ni amul bopp amul genn dossier yoo xam ne amul benn preuve c'est la première fois ci histoire du Sénégal ñuy jël dossier boo xamee ni nii dañ cay tudd viol te amul benn preuve scientifique maanaam certificat médical amu ca nga xam ne dafa dikk setal ka ñuy tuumaal c'est la première fois ñuy gis ay seede yoo xam ne mbooloo lañ te bu dee ci droit seede preuve lay taxawee day taxawaayu preuve mbooloo dikk wane na ñoom mbir ma jege nañ ko xam nañ ca lu leer kii tëqiwu ci laalewu ci ay audio génn setal nit ki ba mu set wicc ñu jël boobee procès nga xam ne dafa vide dara nekku ca ne alam nit day dem
procès loolu c'est la première fois ñu gis ko ci justice bu Sénégal ñu ne déete waaye bañ demee ba ñàkk yaakaar ci boobee dossier xam ne rapidité bi ñu ci doon cherché du yomb ñu mën ko ci am ñu tegaat beneen plan muy Mame Mbaye Niang ci loo xam ne lapsus lañ ko mën a tuddee la nga bëggoon a wax bokkut ak li nga wax sa làmmiñ juum tudd lee ñu wutal la ci dossier boo xam ne objectif bi mooy lu ñuy def ba kii du bokk 2024 loolu nag ndawi Sénégal yi xam nañ ko te nguur gi ñoo ko gën a xam nañ ñoom li ñu lalaka rab nit ñi ñoo leen ko gën a xam fuuf Ousmane Sonko bu jaaroon ci mbedd mi sax ab maire song ko ne sama takkub caaf la jël Macky Sall moo ki gaayam danañ jël takkub caafu maire boobee ubbi ci ab dossier yóbbul justice ne leen fexe leen ba rëq ci ndiggam jël na takkub caafu jàmbur nangam ak nangam donte sax lañ koy tumaal amul benn preuve maanaam ñoom xeebuñu dara luy néew ak a bari bunt buñ mën a jaar pour éliminer ko jaar ko ci doole danañu ko def waaye seen pexe yooyu nag yàlla mën naa def du sotti te yàlla bu mu sotti ndax ñu jàpp ne mën naa bañ a sotti mooy ndaw ñi wala réew mi xam ngi ñu ko xam maanaam nit ñëpp ko xam lool xam nañ dossier Adji Sarr dafa widd xam nañ ne dossier Mame Mbaye Niang bi plan secours la dafa dikk pour di xeet li plan bu njëkk ba nga xam ne dafa échec maanaam plan A bi dafa échec ñu indi plan B suñ ci échecee danañ jéem a indi beneen plan te yooyu amul benn njariñ Sénégal liñ mas a xam mooy dem ci politique dañe ci politique toog liggéey ci politique boo jeexalee ci politique keneen ñëw wuutu la waaye ñu fal la ci politique ci coobaree nit ñi yow nguur gi donduwoo ko say waajur joxuñu la ko jëlewoo ko ci fitna dangaa wax ak sénégalais yi ci programme dig leen luñ jàpp ne ci yow lañ ko mën a amee ñu wóolu la ba woteel la kon yoon woowu itam yow boo fi jógee moo la fi war a jële di créer ay dossiers justice ak yoo xam ne amul benn njariñ pour éliminer ay adversaires politiques ak di sonal nit ñi ci yoo xam ne nii mën naa ñàkk loolu lu mën a ñàkk la te jëmewut réew mi fenn yàlla boo la ñu defal tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullah